وسلم على الفاتح الخاتم سيدنا محمد الناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko di tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di del siwaat ci kartanal yàlla tey nekk suñ juróom-benneeli waxtaan ci dundu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama ak leeram gu tedd gu sell googu nga xam ne moom mag lu dul yàlla jiitu fi timit lu dul yàlla tabaarakallaahu. leer googa boo ko toppee suñu mag ñëpp jël seen xalimba les ko di tagg leer ga di tagg tamit mayu rëy yi nga xam ne leer ga làmboo na ko tabaarakallaahu ci ay may ak ay ngëneel yu rëy yi mu jagoo ko moom te dara jagoohut ko lu dul moom koo ca dem rek ca mag ña ma nga lay tuddal leer ga tabaarakallaahu. leer ga la maam Khalifa Niass góor ak yàlla ga di junji ne leer googa yàlla nga ko dénkoon suñu maam Adama bam ca bàyyee ko mu dénk ko siisa ca lay jaar jëm ca mahlaayin jëm ba ca axnuux dem ba ca mutawasiq leer gay jaar ba ca noox leer ga di jaar di dem di ñëw ba xegg ci Ibrahima. koo ca dem nag ba leer ga nekkee ci moom rek dafa am jeexital gu mu wane goo xam ne la ca feeñ nekkul ci keneen. su ko defee nag leer googa continuer di dem di jaar fa ko yàlla jaarale ba yegsi ci Abdullahi mu tedd mu sell mooma. waaye noonu lay ñëwaatee ba ci sayyidatuna Aminatu noonu lay ñëwaatee ba ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama mi joxe woon leer gi. boo ko doon mën a tënkale ci jamono ni nga ko mën a déggee mooy ne leer gi daal dafa mel ni xaqiqatul muhammadiya booba mooy dugubu jiwu la de. jiwu dañ koy ji waaye jiwu kenn du ko baxal kenn du ko saaf jiwu kenn du ko jaay jiwu kenn du ko leble jiwu kenn du ko maye. yile yépp ku ko def sa jiwu rek boo demee ba nit ña dajale lañ jëlee woon ci seen jiwu wa rek nga réccu. kon xaqiqatul muhammadiya jiwu la woo xam ne
yàlla nga ko njëkk a ji ci toolab aadama bii muy jaar commencé di meññi jaar ca Siisa ca Idrissa ca yonent yàlla Noox ca Ibrahim su ko defee nag loola lépp mooy jiwu wi nga jëloon ji ko ci sa suuf si mu nekkoon dugub jaaruwaay yooya mu jaaroon yëpp mooy gattax ba waaye nag ba nga ko defee muy benn jiwu mu mënoon benn ba mu demee ba résultat ba ñëwaat mu joxe aw gub boo xam ne maanaam dafay mel ni ko yàlla waxee ci alquran rek masalu lasina yunfiquna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin nambata sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba noonu lay mujj maanaam di mel. kon mooy jiwu wañ jiwoon ki suñ maam Adama mu jaar ca gattax ba di jaar di dem ca fam jaar ca maam ya yu góor yaag yu jigéen ya ba jëmmu jiwu woowu bam feeña gut bu manoon benn bam demee ba feeñ nag mat na juróom-ñaari téeméer ci lam manoon démb su ko defee nag kon yàlla moomu moo def loolu jaare la ko ca ci aadama lañ ko njëkk a dénk maam Khalifa ne ko bi ka awsa bi ka ci yow dong awsa la dénkoon min qablu ci njëkk aadama siisan siisa yow la aadama dénkoon siisa tuxtaaru di tànneleef nisaawu ay yaay lakka ñaal la kay tatiiba ngir na teey nisaawu ay yaay lakka ñaal la te naasoo la ci naw ñoom ñaar ñëpp dañuy xëccoo nisaawu tuxtaaru da koy xëccoo bëgg koo def naayi bu faay tatiiba di ko xëccoo bëgg koo def faay koo ko ca jox rek nëbbal moromam ma lam soxla moo tax mu ne ko tuxtaaru kay tatiiba nisaawu ay tuxtaaru nisaawu kay tatiiba nisaawu su ko defee nag Adama ñeen fukki doom la am yum soqee ko ci ñaar fukki biir ñaar fukki biir yooyu soxnaam si ëmbal ko sayyidatuna Hawa ñaar séex lañ daan doon par ñaar góor jigéen ba muy ñaar fukki ëmb su ko defee nag ñaar ñooñu bokk benn ëmb ci góor ak jigéen duñ mën a dencante dañuy xaraam ñi dencante waaye dañ leen di sélectionné ëmbëb ren bii ka cay góor moom la ñuy booleeg jigéen ab ëmbëb déwén ba ka nekkoon jigéen fi la ñuy boole ko góor gële yàlla dogal ñaar fukki ëmb yi benn ëmb la ci am muy kenn kooku mooy siisa ñaara tax na Kaabil ak Haabil Kaabil rey na Haabil kon ñaari jigéen nañ fi ak genn góor ñaareel bi tamit siisa mile moo war a xenu leer ak Sayyiduna Muhammad leer ak yonent bi duhut kuy boxloo ca biiru yaayam ndax lu ko fa fekk mu xatal ko te yàlla bëggut a xatal kenn ci lore mu def ko muy kenn moo tax foofu kenn la waaye gis nga yàlla kenn xamu ko li la koy xamal xoolal Abdallahi nii di bàyyi yonantu bi séex la moom ak génn jigéen gu ñu tuddee Arwa ñoom ñaar ñoo nekk séex ci benn ëmb bu ñuy tuddee jigéen gu ñu tuddee Sayyidatuna Fatimatu kon bàyyi yonantu bi séex la waaye première maami yonantu bi di siisa kenn la soo ko bëggee dëppale nag da ngaa bëgg a wax ne rek ne yonantu bi la yàlla jagleel lépp luy lu tumuranke rek la ko yàllay defal ndax jamono ji Adama di am doom ñàkk séex moo tumuranke woon waaye séex du wutoon tumuranke moo tax yàlla defal ko tumuranke ci ñàkk séex ci siisa miñ dénk leer ga jamonooy Abdullahi séex mooy li tumuranke waaye ñàkk séex du wut lu tumuranke foofa nag séex ma tumuranke mu defal ko baayam mu nekk di séexandoor ci génn jigéen kon jamono gi ne la gën a tumuranke rek la yàlla defal Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mu defal ko nag leer ga bàyyee ko ci Adama waxoon naa la ko ba ko yàlla njëkk a dénk ci ndiggam li la ne fu mu toog rek malaaka yi wër ko moom tamit mu ne da caa bëgg a bànneexu nag
na ca malaaka yi di bànneexoo la ca bëgg a bànneexoo ci la ko yàlla toxalal leer ga indi ko ci baaraamab nday bi ñii ne indi ko ci baaraamab taaya bi mu koy xool di ca bànneexu malaaka ya continuer di ko xool di ca bànneexu bi aadama demee ba mission xam bëgg a jeex tabaarakallaahu mu war a wuyu ci boromam ci la dagale doomam yi yëg ne sama doom yi ñi fi nekk ñëpp Siisa laa ci ëpp yaakaar moo ci gën a sell moo ci gën a jub moo ci gën a ragal yàlla moo ci gën a maandu sa dénkaane nag sa dëgg koo hóolu mayee koo yéene su ko defee mu ne kon nag dénkaane bi daal sama doom ji di Adama di Siisa moom laa ci hóolu gannaaw bi ma yàlla waxee ci alquran ne man yàlla def naa la ngay xalifa ci kaw suuf wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan man nag tey ki may def muy sama xalifa mooy Siisa su ko defee nag jël na leer ga dénk ko Siisa dànkaafu ko nag ne ko bul ko jox lu dul jigéen gu laab gu teey gu sell bu ko jox ku dul kooka de leer gaa ngi nii ci yow la jëm si bu yàqoo ci yow rek musiba dal ki sa kaw goo xam ne dootoo ko mën a réparé ba péncam yàlla mu nangu loola nag moom tamit jël ndénkaane ba xenu ko xenu bu rafet bañoon li daloon magam ya dal ko tabaarakallaahu looloo tax mu ko koy dénk li daloon Xaabil mi jëmoon di rey Haabil fekk Aadama nga demoon ndeysaanam aji Makka ba muy ñëw gis jaww ji soppeeku ngelaw li bëri poussière bi yëkkati ko mu gis garab yi commencé seen xobi garab yooyu ruus mu gis caf nga garab yu bëri soppeeku njëkk loola garab yëpp dafa safoon suukar xobi garab mosta ruus poussière mosta yëkkatiku bay fatt nit Adama ne am na lu xew de da ko wax ci langue wam doon wax déggoon na arab déggoon na junnee langue wax ja nag benn saayir ñëw way ko waaye Adama du wutoon waykat ba Adama ne jamono jaww gi soppeeku na waaye kaw suuf de pënd na mbooleem couleur yi soppeeku nañ ak cof nga yi lan moo xew daal di nag lam waxoon mooy wax ji taxayaratil bilaadu wa man alayha fa wajhul ardi muxbarun qabiix ba mu waxee loolu ne taxayara kullu zi taamin wa lawnin wa qalla basaasatul wajhil maliix ci lañ ko tontu ne ko aba habila qad qutila jamian wa saara alxayu kalmayti dabix wa jaa bi sarratin qad kaana minha ala xawfin fa jaa minha yusiixu Adama xam ne daal ñu ne ko daal Qaabil de ak Haabil rayante nañ looloo waral tey jaww ji soppeeku poussière bi yëkkatiku mbooleem xeeti gàncax yi seen caf nga yo soppandiku xobi garab ya commencé ruus boo demee ci ahlu taarix ak siyar dañuy wax ne Adama woyut woy wi ba mu ko gisee rek dafa wax jooja su ko defee ni benn woykat moo woy wax su ko defee loolu la Ibnu Jarir gëm Ibnu Xumaydi tamit loolu la gëm waaye Adama moom ak yonantu beeg yonantu yëpp ñoom moom wa maa allamnaahu shi'ra wa maa yanbaghi lahu amul ci yonantu yàlla yi ku ci nekk di shaa'ir amul ci woon ñu xamal ko nag ne ko Qaabil ak Haabil rayante de lii rek moo ko waral su ko defee kon nag ya Adamay dénk Siisa ngir bañ li dal ñii di ay magam dal ko ñi yàq suuf bañ di bëgg a yàq leer gi waaye Siisa doom ju baax la ku sell la ku tedd la tabaarakallaahu jël na dénkaane ba
naka ko baayam Adama dénkee woon daal dara yàquwut ca lépp rafetal na ko ba ni mu xëy jébbale leer ga su ko defee waaye dara yàquwut ci moom loolu boroom xam-xami siira yépp d'accord nañ ci tagg nañ ci Siisa su ko defee nag Maam Alaaji Maalik nga koy tagg mu ne Siisa moomu mooy ki nga xam ne mooy wasiya moom Siisa muntaqilan nag xiiratil karami su ko defee kon nag may gu rëy googu la ko yàlla defal moom Siisa di doomu suñu maam Adama gannaaw bi leer gi toxaloo ci Adama ci moom la ñëw moo tax mu ne lillahi nuurun yakunu llahu mudiahu abal wara tahiran fi tahiri siyami wa kaana siisu wasiyal asli muntaqilan min xiiratin karamin lil xiiratin karami hatta intaha bi sumuusi nuuri muftaqiran li qaadatil urbi sihral jillati nuhumi kon nag Siisa ngoog leer gi ñëw na ci moom kon yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bi leer gi bàyyee ko ci ku tedd kooku di Adama ca Siisa la dem boo demee ci téere bu ñu tuddee xasaayisul kubra mu ne bi mu bàyyee ko ci Siisa mi ngi bàyyi jënga jëm ca Malaayin ci lay door a ñëw nag ci Idrissa ci la Idrissa jëlee mayam gu rëy googa amee ci wa rafaxnaahu makaanan aliyan yàlla dogal mooy ki njëkk a bind ci xalimba am ca lam ca am yàlla defal ko ca lu rëy tamit lam ko ca defal ba tax tabaarakallaahu mu jagoo ko muy ngëneel yoo xam ne nii yu rëy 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 la kon nag Siisa ngoog ak la ca xaju leer ga ñëw tabaarakallaahu ba ci Idrissa ca lay toxalu ñëw ba ci yonentu yàlla Noox looloo waraloon Noox mën a dugg ca gaal ga te fekk na labut loolu lay toxalu di ñëw ba ci Sayyiduna Ibrahim looloo waraloon dañ ko dugalee ca safara wa lakkut noonu lay leer gi départ di toxalu ba ci Sayyiduna Muusa looloo waraloon tabaarakallaahu ba ko Firawna dàqee mu xuus ndox ma suraxut noonu lay toxaloo ba ci Sayyiduna Iisa moo tax ba ko nit ña fexelee bëgg koo rey yàlla ne wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin subbiha lahum bal rafaxahu llaahu ilayhi rek moo cay tegu moo tax maanaam mu mujj mucc noonu lay continuer di ñëw ba ci Abdallahi ba ci Abdul Muttalib looloo waraloon ba Abraha defee pexeem ya jàpp lu man ñaar téeméeri gëléemam mu ñëw laaj ko ko te dinaa ci yegg si mu ne ko yow yaa ñàkk fulla bi ma la gisee réew nga samay bët waaye bi nga àddoo rek da ngaa tuuti samay bët ma foogoo ne kaaba gi ngay ñëw di ko protéger mu ne ko nit du protéger lu mu moomut kaaba gi ki ko moom dana ko protéger man sama gëléem yi laa bëgg nga jox ma mu ne ko jël ko sa dem su ko defee tamit looloo waral loola lu ko defee leer gi jaar gi mu jaar fii yëpp moom nga dégg bàyyi tëxam ba Abbas di ko way Hakim ak Tabaraani yu solo nañ ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee Abbas a ko tiim di ko way ne ko dama laa bëgg a tagg yonent bi ne ko waxal lu la neex dafa ne ko mu ne ko inni uridu an am dama laa bëgg a tagg mu ne ko kon nag qul
waaye nag laa yu faddu fitlaahu faaka yàlla bu la gémmañ jàpp waaye waxal loo bëgg a wax ci lay wax ne ko min qabliha tibta fi zilaali wa fii mustawdain xaytu yaxsifu waraqu fu ma habatal bilaada laa basarun anta wala mudgatun wala alaqu bal nutfatun tarkabu safina waqat uljima nasran wa ahlahu algaraqu tanqulu min salibin ila rahamin ila ruhumin ida mada alamun bada tabaqu waaye tamit warata naaran li xalilin mustatiran fi sulbihi anta kayfa yaxtariqu xata stawa baytuka almuhayminu min xandaqin aliyaa taxtaha nutuqu wa anta lama wulidta ashraqatil ardu wa daat bi nuuriqal ufuqu fa nahnu fi daaka diyaai wa fi nuuri wa subuli rasadi taxtariqu lii moom kenn mësu ko wax yonantu bi Abbas a koy wax ne ko yaay ki nga xam ne dangaa teeyoon njëkk ngay feeñ sa xaqiqatul muhammadi bi ci teey la sosu baxee ko ci ku teey nga nekk nag ku ñu dénk mu jël xaqiqa ba dénk ko muy toxalu di toxalu ba nga wàcc ci suuf si ba nga wàccee ñu xamul doxoo mbindéef doxoo mudduxa doxoo alaq waaye yaa doon nutfatu bi waroon ca gaal ga ca yonantu yàlla noox ñu ñam ña lab nga sowewu ngay toxalu ci ay ndigg di jëm ci ay ruxum saa yoo xamee ne ab xaalam feeñ na rek nga feeñ nekk maanaam tabaxu ba mu ne ko yaay kii xootoon seen safaraaw Ibrahima wa nëbbu ca ndiggam la moo taxoon la kut lii la continuer di ko wax tabaarakallaahu ci taggin yu rëy yu rafet yi le di wane leer gi ak fi mu jaar ca ñooña fi mu jaar tamit ci liggéey bu rëy bile ku mu jaar ci yow rek am nga jeexital xoolal ba nekk ci Abdullahi ma tax ba ko soxna yay sàkku mu ne amal xaraamu fal mamaatu duunahu wal xillu laa xilla fastabiinuhu fa kayfa lil amru lazi tabginahu yaxmil karimu irdahu wa diinahu wax ju rëy jooju la Abdullahi wax ne kon lu yàlla xaraamal dee ma ko gënal lu dagan xaw ma ci frontière li ngay bëgg a sàkku man taxam ku tedd dafa war a protéger diineem dafa war a protéger tamit deram mu wax ko wax ju rëy jooju su ko defee kon nag leer gaa nga noona di def maninam ba xeg fi ci Abdullahi mile ba Abdullahi mii nag dafa am ay maam yu ko meññi Abdullahi soo ko jëlee Abdul Muttalib mooy baayam Abdul Muttalib Haashim ko jur moom la ñuy dàkkantalee Haashimul juudi Haashim Abdu Manaaf ko jur Abdu Manaaf Xusay moo ko jur Xusay Kilaab ko jur Kilaab Murata Kaab ko jur Kaab lu ay Xaalib moo ko jur Xaalib Fihru Malik ko jur Malik Nadir noonu ko Nadir Hamra Nadir Kinaanata Xusaymatu mudrikatu Ilias nag Mudar moo ko jur moom ne Mudarul Hamra Mudar Nisaar ko jur Nisaar Maad nag Adnaan ko jur Adnaan nag lañ dégg yonantu bu daan lim ba xeg si ci noppi ba dafa daan wax ne bu leen ma yëkkati lu kawe Adnaan kuy limati ba xeg si ci Adnaan rek noppi kon soo bëggee maandu bañ kenn weddi la booy lim maami yonantu bi ba xeg si ci Adnaan rek noppi adit nisaaran maadan man yu jaawi saat naanan fa taksibuhu qad jaa min al alami wax jooju mooy li wér maamam yi ma limal la yëpp nag daanaka kenn ku ci nekk tur wiñ la jox duwul sa tur original
boo ma toppee ma farañ fànceel la maam yooyu maam Khalifa di wax ne wa juddudun zawaibun fil baraya kullu badrin bihil ana mustidaau anta taahal aminu anta safiul xalqi lamma lam tasrai sufaawu dem na ca bane ko yow yonantu boobu may tagg safiul xalqi lamma lam tasrai sufaawu yaay najlu abdillahi su ko defee abdullahi moomu abdul muttalib jur ko muy dem hashim jur ko dama lay wax nag ñooña seen tur ya nga xam ne kenn ku ci nekk nañ ko tuddee du tur dëgg-dëggalam la turu dëgg-dëggal abdullahi moom noonu la tudd abdullahi mi jur ko ku gàtt fan la 20 fukki at ak juróom la dudd mooy bàyyi yonantu bi moo tax yàgg fi xamut solo li xam solo pire mooy yàggee fi xam nga ne abdullahi yàggu fi de waaye yàggee na fi de moo tax booy seet ci histoire ñi gën a marqué seen dund ci histoire boo leen xoolee gudduñu fan sayyidatuna Maryama mii ngeen nit ñiy wax fanweeri at la dund mii yaayu Iisa xoolal ni mu gàttee fan nga gis tamit Abdullahi mi meññ sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam liggéeyam bu rëy bi mu fi def lépp 20 fukki at ak juróom tabaarakallaahu moom la dund yàggut fi de waaye yàggee na ba muy moom Abdullahi mu tedd mi tabaarakallaahu di bàyyi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama nga xam ne bi yonantu bi amee 2 weer ci biiru yaayam ci la Abdullahi mu tedd mi di bàyyi yonantu bi ci la wuyu ji boromam su ko defee ba muy wuyu ji boromam fan wa guddut waaye tabaarakallaahu lim fi def ba péncam yàlla nit dootul ko fàtteeti su ko defee 20 fukki at ak juróom la fi am waaye nag histoire dootul fàtteeti dund bu rëy bi nga xamee ne nii def na ko fi moom Abdullahi mu donn moom Abdullahi mile turam dëgg moom tamit Abdullahi rek la mooy jaamab yàlla bi moom nag mooy ki gën a tuuti ci doomi Abdul Muttalib yi Abdul Muttalib góor gu njaboot la waaye Abdullahi moom mooy doomam ji gën a tuuti ci doomam ya kon Abdullahi mi jur yonantu bi xam na ay doomi baay am ay doomu ndey waaye moom yonantu bi moom bàjjo la moom rek la baayam xam moom yonantu bu tedd bi tamit moom rek la yaayam xam kenn la ci yaayam waaye tamit kenn la ci baayam di Abdullahi ndeysaanam 2 fukki at ak juróom la xam wuyu ji boromam mi ngi gaañoo ci place bu ñu tuddee Abwa dafa tukki woon feebar daane ko fa mu mujj génn fa àdduna ca Madinatul Munawwara la ñi denc ko ci kër Taabixatu ca Madina ndeke Madina gii ñi denc ko doomam ji mu bàyyi 2 weer ci biiru yaayam dana jub màgg war a gàddaay si Madina ba xilif Madina ak Makka ba xilif àdduna bi war a fekk si baayam fii ci dëkk bi ñu suul ko fi nga xam ne yàlla kenn du moom kër Taabixatu lañ ko denc boo demee Madina mën a neex le sopp danañ la woon fan denc baayam
moom nag ba muy génn àdduna bàyyi doomam jile ci biiru yaayam bayee na ko jaasi yonent bi donn na benn jaasi ci baayam jàmbaar la woon jàmbaar yi fàkk tëdd donn na ci baayam benn jéebéer bu jigéen buñ na jéebéer rek muy jaareetu ku jigéen la waaye am na kum donn koo xam ne góor la muy suquraan ci baayam la ko donnoo dañuy suul yonent bi bokkoon na ki nga doon defar pax ma doon na ci baayam gétt ak gàtt baayam jarga la woon yore woon tabaarakallaahu ay gëléem yore woon ay xar ak i bëy xar ak bëy nag gétt la ci doon moom yonent bi waaye nag gëléem moom juróomi gëléem la ci doon juróomi gëléem la doon ci baayam baay doon na dara ci xaalis ci wàllu xaalis waaye somba nim toll borom xam-xam yi waxuñ ko dañ ne dara ci xaalis rek la doon ci baayam kon lii la doon waaye doon na génn kër su ko defee tamit ci baayam moo tax Aminatu maanaam Abdullahi mile ak génn àddunaam gaag fam génnee àddunaak ñaata xat la xam ak lépp maam Khalifa mi ngi ñu koy portaleel ci benn téere bu màgg boo xam ne laamiya la baxru basid la su ko defee mu tuddee ko naylul maraam téere la boo xam ne baayam Alaaji Abdoulaye Niass gàmmu na ci fukki xat di gàmmoo ci xam-xamu doomam maam Khalifa Niass booba fekk njëkk loola li bu suyru yi way la daan baayam di nettali imaam Khalifa taalifee téere bi ba Alaaji Abdoulaye Niass ne kuy wàlliyaan sa kër a tëggut sama doom ji li mu wax moo gën a for li bu suyru yi wax yonent bi li def ci sama dund lépp xam-xamam laay gàmmoo waykat ya di way ca diggante rakk ya ca diggante taalibe ya maam Alaaji di firi lii maam Alaaji def na ko fukki xatam mu mujj bi nag ci la maam Khalifa door a taalif hamsiyaam bu siiw ba ñu tudd Mir'atu Safa su ko defee nag benn at la ci baayam gàmmu at mooma sax bañ koy way maam Alaaji mu ne sama néeg dafa leer naññ yonent bi feeñu ma ca xamal ma ne sa doom ji di maam Khalifa bég naa ci moom bég naa ci tagg yi ma tagg rawatina téeréem bi rawatina nag fi muy tuddee sama bind bi ak sama jikko ji moo ma ci gën a neex kon téere boobu nag di téere bu mu njëkk a taalif ci jumonoy baayam gàmmu ci lay maam Khalifa di wax génn ak Abdullahi ne qada walil hamli fil abwaa'i fi safarin shahraani waliduhu aw daari axwaali min baadi xamsin tali isrina min xijajin madat li umri axi isin wa ifdaali wa kaana madfunuhu fi daari taabiatin min almadinati zaati almansibi alaali wa kaana matrukuhu sayfan wa jaariyatan wa qitatan ganaman ma xamsi ajmaali wal baadu min waraqin aydan yudaafu lida wa minhu suqraanu aydan duuna iskaali wa najluhu saalihun daarun li aminatin fi shaabi qad xaasaha min jumlatil maali kon lii la doonnoo ci baayam gannaaw bi baayam huyu jee boromam ñaar fukki xatam ak juróom booba moom la Abdullahi mi jur yonent bi am huyu ji boromam bàyyil toll nii ci alal bàyyee ko doomam ji nga xam ne moom rekk la xam ba muy dem doom jàng ci biiru yaayam ba am ca biiri weer wa ñaari weer Abdullahi moomu nag Abdul Muttalib duwut turam waaye turam dëgg mooy Shaybatul Hamdi ndax moom baayam di Hashim yàlla da ko dogaloon mu takk soxna ba mu takkee soxna moom Hashim yàlla dogal soxna sa dem ba ëmb mu yëg ne dafay ñibbi te dafay wuy ji boromam mu digal ne su juddoo na ngeen ko tuddee Shaybatul Hamdi ndax bijaaw bi bopp bi dafay bijaaw digg bopp bi dafay weex tàll te Abdul Mutalib digg bopp bi dafa weexoon tàll dafa ko juddoo xale moo tax ñu koy tuddee Shaybatul Hamdi tur la woo xam ne baayam moo ko bàttali ne nañ ko tuddee avant muy génn àdduna moo tax ba mu génnee àdduna bopp ba weex tàll digg bopp ba
ñu ne ko sa baay day wax na dëgg ba la tuddee saybatul hamdi waaye Abdul Muttalib gi la nag ñi ko koy wax dañoo demoon tabaarakallaahu Muttalib doomu baayam la mu dem di ko jëli biñ koy jëli nag moom Hashim jëli giñ doon jëli Abdul Muttalib kon gaayee dàqante moom ak la ca xew ca histoire ba xeex ba ak nam rafetee woon taaru mu bañ nit ñi soxoree ko mu ne leen jaamam Muttalib la far ñi tudd nag Muttalib moom a ñu doon jëli moom mii di ko doon ko jëli Saybatu tudd gi mu ko baasal ne Abdul Muttalib ñu ne far ñu ne Abdul Muttalib far tuddee ko loola déedéet Muttalib la demoon di jëli moom Abdul Muttalib mii Saybatul Hamdi tudd googu ne mu tudd ne sama jaam la nag ngir bañ ñu soxoree ko far moom ñi foo ne moom moo ma doon jëli kooka mooy far tudd Abdul Muttalib déedéet waaye turam dëgg daal Saybatul Hamdi la moom dafa doon jëli Muttalib rek moo loolu kon mooy wax ja Hashim tamit dëgg turam mooy Omar waaye fa baaxoo woon tabe di lakk yàpp di ko jox nit ñi fekk nit ñaa ngi ci beekoor moom nga dégg saayir ba ne Omarul ula xasama farida li qawmihi wa rijaalu makkata musnatuuna hijaabu waaye loolu mooy turam mooy Omar rek boo jëlee tamit Abdu Manaaf mii di maamam turam dëgg mooy Mughiratu loolu la borom xam-xam yi wax waaye dañ koy dàkkantale badrul bitaax weeru màkk dafa rafetoon lool saahibul kansi nee na kunyatoom dëgg nag mooy Abdu Samsin waaye Manaaf turu xiram la waaye rafet gi mu rafetoon moo ñu koy dàkkantale maanaam ñu koy dàkkantale badrul bitaax di ko dàkkantale Abdu Samsin waaye turam dëgg mooy Mughiratu su ko defee geneen maamam ji mooy Qusay mile la saahir ba ne abukum Qusay kaana yudaa mujammaan lañ ko daan tuddee su ko defee nag bihi jamaa allahu alqabaila min Fihr ci moom la yàlla dëggalee qabail yëpp ci Fihr su ko defee moom dafa sori woon nitam ña rek sori woon nitam ña ànd ak yaayam Fatimatu nekk ca biraadu Qudaata gannaaw bi baayam fa gaañu mu nekk ndaw yaayam yóbbu ko rek te biraadu Qudaata tax ñu koy tuddee Qusay yi ngir sori gim sori mbokkam yi ñu nekk Makka waaye turam dëgg mooy Mujamma boo jëlee Kilaab ca maam yàlla turam mooy Hakim dañ koy wax Urwatu dafa daan rëbbi di ànd ak ay xaj moo tax ñu tuddee ko Kilaab ñenn ñene déeréet bi nga bàyyee ko ci kaalabtul adwa mu kaalabatu ci la bàyyee ko muy kaalabtul adwa mu kaalabatan wa kilaaban dafa daan xeex ak noon yi di leen gañe arab yi dañoo baaxoo woon loolu su ko defee moo tax ñu tuddee ko Kilaab waaye lu ci mën a xam ñaar yëpp baax na benn mu daan rëbbi ànd ak ay xaj wala benn mu bëri woon lu doon xeex te bu xeexee mooy gañe ñi far tuddee ko Kilaab loolu ñaar yëpp jamtalu na su ko defee tamit ndax loolu wa haadihi aadatul arab yusammuna abnaahum arab yi dañaan jël seen doom di leen tuddee xaj ñu leen tuddee gaynde ñu leen tuddee till ngir gàddu nga ci ñoom ak njàmbaar ñu ragal leen seen jaam yi ñu leen di tuddee tur yu rafet lu mel ni Masruuq lu mel ni Yasaar lu mel ni Rabaax ngir bëgg buñ leen di jaay man caa xam maanaam bénéfice boo jëlee Muratu ca maam yàlla ak Kaab ak lu ayu ak Gaalib ak Fihru waaye loolu duhut seen tur yi de boo jëlee Kaab ala kulli haal mooy tekki rek ku yëkkati ku daraja ku màgg ku foor ku tedd moom nag ci lañ daan taarixal njëkk yonent bi di juddu lañ daan taarixal ci juddu Kaab gannaaw si gi bi Abraha ñëwee di kii ñay wa ak ñayam ya doon ci lañ commencé di taarixalee ci ñëw ak Abraha amal fiili waaye njëkk loolu ci moom rek lañ daan taarixalee ngir ak màgg gi nga xam ne Kaab màgg na ko waaye turam dëgg duhut Kaab su ko defee moom mooy kii beesal limu Qurayshi giir yi waaye Kaab mooy tekki rek boo demee ci kansul asrar azimul qadri indal arab loolu lañ koy wax su ko defee nag diggante fi mu génnee àdduna ak fi Abraha ñëwee pour di kii ñay wi ne day toj ci Kaaba gi juróomi téeméeri at la ak juróom benn fukk boo demee ti iktifaaw loolu la wax waaye moom nag lañ doon taarixal kon Kaaba ngoog lu ay dañ koo tasxiir rek ci la mooy firi na bu njaaxal moom
moom lañ koy tudd ca maamam yàlla Gaalib dafa bëri woon lu mu doon xare di gañe rek ñu far tuddee ko boo jëlee Fihru mooy firi doj rek waaye moom nag ci la mbooleem xabaayilu Quraysh yi ci la soqee ko moom boo leen dàqee rek ci moom la ñu daanu ji su ko defee tamit Quraysh yi moom lañ ko tuddee noona waaye loolu rek mooy wax ji moom su ko defee kon nag Malik ak Nadir Kinaanatu minhum Xusaymatu ak Mudriku ñooñ la kon boo jëlee Nadir ca maam yàlla sallallahu alayhi wa sallam Kinaanatu ca maam yàlla waaye tamit Xusaymatu ca maam yàlla Mudrikatu ca maam yàlla ñii ñooy maami yonantu bi Ilias noonu Mudarul Xamra noona Misar ak Maat Demeet ñooñu ñooy ay maamam ba ci Adnaan moo tax maam Xalifa ne Adnaan ñëpp ci dëppoo booy lim ba ci Adnaan moo tax ma ne summa Adnaanu bittifaaqi walakin baadahu qad taxaalafa al anbaaw dafa bëgg wax ne maami yonantu bi dafa am loo xam ne muttafaq la di ko doree ci Abdalaayi ba ci Adnaan muttafaq la ñëpp ci dëppoo waaye nag di ko doree ci Adnaan ba ca Ibrahima muxtalaf la dañ cee wuutee moo tax mu indi ne walakin baadahu qad taxaalafa al anbaaw ñii ñooy maami yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam maamam sell yàngu maamam yi ne boo leen di jël ñoom tamit dañoo njaboot maamam yi ne am nañ ay njaboot tabaarakallaahu boo ma toppee suba ci waxtu wi nag ma limal la njabootu maamam yi kenn ku ci nekk ñaata doom nga xamoon su ko defee tamit su ma ci bàyyeekoo limal la maamam yu jigéen yi tabaarakallaahu ba ko defee nag door a ñëw nag ci yoonam door a dugg ci ay jaar-jaaram ak dundam beeg li xaju lu ci aju lépp topp ma suba ci waxtu insha allahu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.